asalaamaaleykum mbokku Sabax mbokku RIP ñu leen di nuyu kàddu gi di jóge fii si Médina Sabax si sanc bi si kër sunu nijaay sunu papa Katim Touré ñu ko daan gën a xam si Araba ñëw ne fii tey si këram fekk fi njabootam taaw Mohamed Xaali mu ngi fii si rakkam Alaaji Manga Touré ak njaboot gu jigéen gi yëpp ba si sëdi ñëw fii tey pour waxtaanee jëmm jooj nga xam ne exemple la si ñun jeunes yi tey nekk si goxu Sabax ñu ne nañ feeñal yenn si ay jikkoom yi nga xam ne dinañ ko mën a roy ba nga xam ne dina defar suñu jikko dina am jeexital si jeunesse bi ñu ànd fi nag ak Samb Cissé ak Damel Dieng ak Abdoulaye Konaté ak chef de délégation bi di Cheikh Sadibou Ba leader de Sàmm Sa Moomeel ne jëmm ju mel nii suñu nijaay Katim Touré warta dem nii rek te duñ jàngat dara si moom loo xam ne nii dina am jeexital si jeunesse bi kon chronique bi tey loolu moo ko waral ñu leen di la ñaan ngeen dégloo ko xel surtout la jeunesse te bañ ko dégloo xol te xam ne jëmm jooj di Katim Touré ñun de lott neen trop si wax si moom parce que ñoo bokk nag moom fii koñ mais liggéey jub ak jubal rek leen ko xamee ku gis ngay taxawaalu mu ngi lay invité vers le travail donc kooku tey foog naa doy na waxtaan doy na exemple si goxu Sabax loolu moo waral tey ñu bàyyi si yitte yëpp ñëw fii pour wax njaboot gi ne ko du yën rek a ñàkk mais Sabax yëpp a ñàkk di ñaan rek yal na leen ko yàlla wutal te vraiment taf ñu si barkeem vraiment ñun daal daf ñu doy exemple te mën nañ ci wax lu bëri mais dañuy bàyyi rek suñu grand suñu leader Cheikh Sadibou incha allah mu jagleel ko chronique boobu di leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon bismillah asalaamaaleykum mbokku Sabax mbokku département de Nioro mbokku Saloum mbokku Sénégal ñoo ngi leen di nuyu ku ci ne ci turam ci santam ak ci jëmam tey ñu ñëw ak yéen ci chronique jusqu'au bout de mon engagement spécial Katim Araba Touré tey di jour bu am solo fii ci Sabax ak ci àdduna wëngal këpp rawatina ci monde noir Katim Araba doon suñu nijaay nekk un exemple un panafricain boo xamante ne tey histoire dafa indi solo bi nga xam ne exemple bi nu mel dañ ko war a yéebaane ba àdduna yëpp xam ko rawatina der bu ñuul fii la ñu màgg ci kanamam depuis 40 ans ñu gis ko jamono jooju loolu xewutoon muy xeexal der bu ñuul xeexal africain gëm sa bopp bi xew léegi ñun duñ ko jëggaani parce que bu ñu jàngatee histoire suñu nijaay Katim Araba Touré dañuy xam lan mooy gëm sa bopp lan mooy gëm der bu ñuul lan mooy gëm l'homme africain Katim nekkoon na koo xam ne les premières heures du parti démocratique sénégalais président Ablaye Wade muy wër Sénégal kenn ñemewul opposé biir Sénégal ndaxte boobu xam nañ ne parti uniquement amoon Sénégal Katim bokk na ci njëkk a teeru président Ablaye Wade fii ci goxu Sabax teeru bu yéeme teeru boo xam ne xam naa bu ñu xoolee nataal yi ñu ci def dinañ xam kan mooy Katim Araba bi muy ñëw fii président Ablaye Wade kenn ñemewu ko teeru mu xëcc sareetu nag yóbbu ko ci pénc ma dajale ay mool ñëw jël darabam lalal ko yëkkati ko mu taxaw di wax ak askanu Sabax Katim moo ko def fii mu def ay démonstration de force yoo xam ne loolu lañ ko doon gën a ràññee muy jël barigo téye ko ci gémmiñam taxaw wane góor wane africain wane lan mooy der bu ñuul Ablaye Wade gis ko yéeme jóg oo ko photo ak moom ba pare pour def ko ci xolam ànd ak moom te noonu la ànd ak moom ba keroog président Ablaye Wade di falu bu ñu jëlee loolu ku ne xam na Mohamed Ali
li mu représenté ci der bu ñuul li mu représenté ci histoire du monde entier li mu représenté ci révolution histoire africain mu jël doomam muy taawam tuddee ko Mohamed Ali te boobu xam naa ne ñëpp xam nañ ne yaakaar wutoon mos a taseeg Mohamed Ali ci àdduna mu tuddee doom Nelson Mandela ñoom ñëpp a ngi toog fii tey ci kër gi Katim tuddee na doom Thomas Sankara kon loolu rek doy na symbole africain Katim tuddee na doom André Touré ndaxte Sékou Touré la ko yéene woon tuddee mu dudd doon jigéen mu tuddee ko soxnay Sékou Touré muy André Touré Katim tuddee na doom Manga 2 ndax lan symbole Afrique parce que boobu xam nañ ne lamb nekk na sport national Sénégal yëpp di ko bëggee muy sport boo xamante ne ñoo ngi koy jéem a exporter à travers le monde ki ko doon symbole jamono jooju nekkoon roi des arènes Manga 2 musul tase Katim mais tuddee na ko doom te jéemu ko sax seet fan la Manga 2 dëkk ak lan la koy jëriñ ëllëg Katim kon ñun dañu jàng ci moom histoire boo xamante ne tey dañ ko war a yéebaane ba xale yi Sénégal yëpp xam ko rawatina les Africains dañuy toog dégg ñuy defal hommage ñu mel ni ay Sékou Touré ay Thomas Sankara ay Mohamed Ali ay Kadhafi mais ñun liñ gis ci Katim Araba mii te nekkuloon un homme politique célèbre nekkuloon koo xam ne day dund ci politique mais nekk na koo xam ne son engagement foo ko natt ëpp na ko kon tey Sénégal ak àdduna surtout la race noire africain yi nekk États-Unis yi nekk dans la diaspora yi nekk en Afrique rawatina Sénégal ñun Saalum bu ñu amee doom bu mel nii war nañ fexe ñëpp xam ko ñëpp roy ci moom Katim Touré nag yàlla jëlee na ko fi boobu ak léegi mën na semaine waaye incha allah doomam yaa ngi nii toog kii tey ñu dendal nii suñu càmmoñ rakkam la ñu koy wax Ami Touré mi ngi jógee ba Ndoukoumane ñëw ci dëj bi kon dëj bi ruusagut ñun Katim duñ ko jooy dañ koy ñee dañ koy ñaanal dañ koy jël exemple yéebaane ko ba àdduna yëpp xam ko tey Katim jaar na foo xamante ne tey njabootam kenn waratuloon sonn parce que exemple bu demee noonu tey dañuy toog Afrique yëpp lan la ñuy wax Sénégal tubaab yi dañoo moom dañoo nax suñu ressource ñu ngi koy jël di ko yóbbu ñëpp loolu la ñuy jooy waaye buñ jàngatee exemple ñu mel nii Katim lan moo tax duñ leen jël di leen montrer xale yi ñu ci jël exemple ngir nit ku ñuul gëm boppam ngir africain gëm boppam ngir sénégalais gëm boppam loolu moo tax tey suñu chronique bii tey di jusqu'au bout de mon engagement ñu consacré ko de manière spéciale suñu nijaay Katim Touré mais dina sa wax nag semaine bii dañoo ñàkk ñaari yoon dañoo ñàkk ku mel ni Katim Touré ñàkk àndandoom mu doon suñu nijaay Serigne Touba Touré doon tamit kenn ci première heure maître Abdoulaye Wade te maître Abdoulaye Wade di symboliser lu bëri Afrique di symboliser lu bëri Sénégal di symboliser lu bëri dans le monde entier au-delà de sa posture politique maître Abdoulaye Wade dafa symboliser lan moom moo njëkk a taxawal un parti politique de l'opposition fii ci Sénégal te xam nañ ne développement mënta ñàkk mukk dëkk boo xamante ne dafa am pluralisme dafa am démocratie dañu respecter doomu aadama di xeex ay àqam ak ay yelleefam comme ñun foofu lañ teg suñu tànk mënuñ lu dul ñëw fii tey ci ëtt Katim Araba Touré présenté leen njabootam Mohamed Ali ngi ni toog Thomas Sankara mi ngi ni toog Nelson Mandela mi ngi toog André Touré mi ngi toog Manga 2 mi ngi toog loolu kum doyul ci un africain à part entière dara dootu la doy kon moo tax tey lii première émission la bu ñu koy consacré ñoo ngi leen di xamal ne dinañ ko consacré ay émission ba xale yi xam ko jàng ci moom te tant que amuñ ay royuwaay tant que amuñ ay référence li ñu bëgg mooy développer gox-goxaat yi développer Sénégal développer Afrique africain gëm boppam duñ ko am mukk tant que ñu mel nii valoriser wuñ leen kon yëf yi dafa war a romb ay wax jëf fii lay tàmbalee tey kon ñu ngi jaajëfal bu baax suñu bàjjen Ami Touré di rekk ci Katim Touré tey Mohamed Ali ngi nii taxaw ñu ko jox ko kàddu gi mu wax ci baayam
xam naa dina lott moom lool pour wax ko waaye symbole la Sénégal ak àdduna yëpp gis ko xam ne kii lañ tuddee Mouhamed Ali bi nga xam ne moom moo lëmbe woon jamono ci États-Unis ak à travers le monde entier ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di massawaat coono di jaalewaat bu baax a baax képp koo xam ne deretu Katim la képp koo xam ne nit ku ñuul la képp koo xam ne africain la ñoo ngi koy jaalee Katim Touré l'homme de la discipline l'homme de africain der bu ñuul ca kaw ca kanam jërë ngeen jëf. jërëjëf monsieur Ba Dibos moom moo nekk leader mouvement Sàmm Sa Moomeel kon ñu jël kàddu yi jox ko Mouhamed Ali rek nga xam ne moo nekk taaw Katim Aroba Touré. asalaamaaleykum yéen waaye mbokk sa wax maa leen nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di ñaanal yàlla tànk yi nga jógee ba ñëw fii ñëw di nemmee ko suñu waajur bi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk ñu leen di gërëm di leen sant bu baax a baax jéego yi ngeen jógee seen kër ba ñëw fii ñu ngi leen di félicité bu baax di leen encouragé li ngeen wax ci góor gi ñun xam nañ ko bu baax a baax moo ñu yar te dañuy nekk tànk ay tànk yu ndaw ba dem ba nekk mesure ba xam lu baax xam lu bon waaw li ngeen wax noonu ñun loolu la ñu yaree daf ñu yaree si liggéey daf ñu yaree si gëm sa bopp daf ñu fen duñ ko def duñu tappale duñu uruj duñu def loo xam ne lu bon la duñ ko def mukk parce que daf ñu ko aaye daf ñu ko tere depuis ñu nekk xale kon kooku ñun kon tey bi ngeen wax si ñun ñoo ko war a njëkk a wax mais yéen ñu baax ngeen ñu leen di félicité bu baax a baax di leen encouragé di leen ñaanal yàlla li ngeen di def ne yàlla na si gën a yàlla na ko bu mu yem si moom rek na gën a continuer jàmbaar lii mooy fayam mu def lu baax nga toog si biir askanam wax ko ñëpp di ko dégg li nga nekk loo xam ne ku soxoru rek moo koy def yow Dibos Youssoufo yéen ñi délégation bi naan dal ñu baax ngeen te yàlla na leen fi yàlla yàggal yow kii Sadibou yàlla na fi yàgg encadrement bu ngeen àndal parce que nit bu soxorul bu nit defee lu baax da ngay wax nit def na lu baax waaw loolu ku soxorul rek moo ko mën te wax sa mbaaxu mbaay du wàññi sa mbaax dara waaw vraiment ñun ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ñoo bokk nag tiis bi ñoo ko bokk parce que doomi Médina Sabakh la suufi Médina Sabakh lañ ko denc kon ñun ñëpp ñoo ci bokk ñun ñoo ko bokk ñoo bokk métit bi waaw ñu ngi leen encouragé bu baax a baax jàmbaar li ñuy wax si moom rek bàyyi ngeen sax lu des bi ngeen wax 50 ngeen wax mais am nga yeneen 100 yoo nga xam ne bàyyi ngeen ko sant man mu nga xam ne man moo ma jur tey tuddee Mouhamed Ali waaw kontaan naa si trop man du ma wéddu lu ma tuddee man si fier d'être Mouhamed Ali te gëm naa loolu man gëm naa lu ma tuddee foo ma mënta nekk du ma arrière du ma reculer waaw vraiment sincèrement gërëm naa ko si tur boobu sant naa ko si waaw yàlla na ko yàlla xare àjjana yu kawe waaw ba ñun ñu fekk ko fa ñun tamit ñu nekk si àjjana yi gën a kawe ñu fekk ko si loolu yàlla mën na ko yàlla def suuf bi nga xam ne moo yëg si ko mu nekk lu oyof waaw ba ñun ñu tey ñu dund ba ñu fekk si ko foofu yàlla mën na ko yàlla def dafa ko yéen ñëpp ñu nekk fii waaw loolu la amoon lu ma ci wax vraiment maa ngi ñaanal waaye Ngoyane yëpp parce que Sëriñ Tuubaa mu ngi si boole man tamit ba nga wax sax sama yaram dafa daw dama dem këram gars yi ne ma yow Ahmed doomi Katim ak doomi Sëriñ Tuubaa dafa mel ne xoola gars yi surantuñu sax ma du sax 3 jours mooy kon ñaari bañkat ñoom xamante nañ kon yàlla si boppam mbiram neenul gisoo nu mu leen boolee bis yàggul dara ci 2 jours 3 jours kenn génn àdduna waaw vraiment ay jàmbaar li nga wax yëpp yàlla na yàlla xare àddina daal vraiment loolu laa si mën a wax waaw yàlla oyofa suuf seen kaw waaw ñun ñu fi bàyyi yàlla na yàlla def ay ñu mel ni moom nekk ay roy waay waaw man de ñaanuma yàlla di dox si dëkk bi di def loo xam ne nii sama papa daana ko def jamais au plus grand jamais du ma ko def waaw fi nga xam ne yoon baax bi foofu lay jaar yoon bon bi dama koy moytu waaw loolu moom si suer man loolu moom du ma si reculer quoi yàlla xam ne loolu maa ngi di gërëm di leen sant foofu laa yemale sama kàddu jërëjëf Mouhamed Ali kàddu yi daw na yaram fasaanu trop kon dañuy jox sunu bàjjan Ami Touré nga xam ne rakk la ci Katim Aroba Touré. asalaamaaleykum ndax buñ ne juppo joloxo juma janjang Katim jumali ba balanta faana jale bi des mu tëkkunda ma sambay ma lu bëgg seeni maram saxo kooku du ragal ndax ay maamam yëpp dañ cosaan lañ kon kooku du ragal bi muy tuddee ma Ahmed Ali mii ak nañ sool suma yaay nee na ko yow ñi ngay tuddee sa doom yi lu tax nga leen koy tuddee mu ne ko bëgg leen seen jikko moo ma neex seen melokaan moo ma neex ma tuddee sama doom maa ko moom ma tuddee leen ñu ne ko rafetlu nañ loolu ndax li la ci yàlla xiire joxe boo ko xam ba nga def ko kon dañ ci la ci àndale man nag maay rakkam Ami Touré di responsable PDS bëgg Ablaye Wade ni mu bëggee Ablaye Wade noonu laa bëggee Ablaye Wade defal na nag Ablaye Wade jaloor joo xam ne fii ci Ngoyane Samba Kandi gii waxuma ne kenn defalu ko def ndax sama yaay moo doon maire Kéba Awa Touré moo doon président moo doon responsable président département bi sama yaay di maire am
man mii di maire senes bi Babou Cissé Babou Kumba di suma maire bu responsable bu góor kon defal naa Ablaye Wade loo xam ne kenn mënu koo fay biñ ñëwee ñu ne bu ñuy génn dañuy yoot di sëgg ci mbedd yi mu ne nañ leen dem yaay nañ dem génnal ñu dem ñi dem mu indi sareet bi teg lal bi teg jël ngank barigo bi soosé ndëli soosé yi tëggal ko jikko soosé ji génn ndax kuy bañkat moom bañ rek bañ ci bañ lay dee mu rek mu tëb ngank barigo bi Ablaye Wade di la ilaha illa ñun ñëpp ñu taxaw waaw maa ngi da gone mu nga barigo bi ngank fecce ba ne fa nit ñi naan xëy kaatim ma ne kaar waaye nag loolu la ko yàlla xiir nit ki nag li mu bëgg ah njabootam mënuñ lu may bëggale ko ñu ngi ko ciy bëggale di ko santale di ko jàppale it ñi mu leen tuddee itam amul kenn kuñ ci xooxee benn tur lu dul tur bi mu wax li mu doon tudd table ci basang bi moom la ñuy wax ñoom lañ leen di wooyee kon nag ah ñu ngi leen di gërëm yéen ñu xam ne am ngeen xalaat bi am kàttan li ñëw kàttan li ngeen am ba ñëw di ko dox yàlla na leen ko sunu borom fay yàlla na leen ko sunu borom taxawee yéen ak seen ak njaboot lu ngeen ci am ci liggéey bi yàlla na barkeel te ngeen muuroo ko ak seen ak njaboot yàlla na ngeen tekki ni suuf ci barke yonent bi yàlla na ngeen tekki ni suuf ci barke yonent bi yàlla na ngeen tekki ni suuf ci barke yonent bi ndax lii ku añaanu rek moo ko man ku añaanut mooy def lii te bu keroog ba mu ne xeeti keroog ngeen fi ñëw indi seen teranga di ko jox ñu naw nañ ko lool rëylu nañ ko lool su ñëpp xamee nag ni loolu rek Sénégal kenn du sonn kenn du jaaxle kenn du tiit loolu lañ bëgg ñun ñëpp ngeen xam ne ñii jóg tey doxuñ tànk caaxaan doxuñ tànk mbuusoor liñ bëgg ci kaatim moom lañ wane kon ñun ñëpp nañ ko dinañ xam ne du mbuusoor tax ñu jóg du lenn moo tax ñu jóg sant yàlla ak gërëm leen moo tax ñu def ko ñu ngi leen di gërëm nag di leen sant ah di jabootam yaa ngi ñëpp a ngi fi jabaram yaa ngi nii ci biir doomam yaa ngi nii wër ma muy sët yeeg ñëpp kaar tuwaar fakal la macha allah di ñu ñaan yokk waa ñaanuñu wàññeeku li ñu wàññeeku doy na sëkk yàlla na fi am yàlla na fi am ci dara jëyenante moom mi fi jógee it te lii tax mu waral ko yàlla na ko yàlla xareel àjjana bi gën a kawe ci suuf yàlla na ko yàlla xareel àjjana bi gën a kawe mosuma jooy ku dee waaye keroog bu ma ko tiimee ci bargo bi ba ma ko xoolee bu xool ma dama ne yëkkat di jooy sama yaay dee na jooy ma ko ay kaati mbin dee mënu ma ko ñàkk a jooy ndax melokaanam baax gum baax bëgguñu fonkuñu te respecté ñu kenn du jooy kenn jooy ci yaay kenn jooy ci baay man ba may raam la sama baay gaañu man la sama baay mujj am ci ñoom bi muy gaañu bi muy gaañu maa ngi raam dama ko dégg ñu dama ko nettali waaye duwul lu ma xam kon kooku suñu amee ba léegi ba ma màgget juri ay doom ak ay sët deful ba si ñoo wax ne mën nañoo wax ci moom lu bon sant ko la ñu mën a wax def ak ñaanal ko gërëm ko sant yàlla mi xam ne moo ñu ko indil jox ñu ko teg ko ci suñu loxo yéen nag ñu ngi rafetlu seen i jéego ñu ngi rafetlu seen i jéego di leen ñaanal wér ak wér la di ko ñaanal seen ak njaboot lu ngeen ci am yàlla na barkeel yàlla na ngeen fekk ni suuf ci daraja yonent voilà si loolu rek laa ci amoon lu ma wax waaw jërëjëf kàddu yi rafet na lool fasaana gannaaw dañ lay laaj rek lan nga xam ci digganteem ak njaboot gi mu fi bàyyi ma ne maa mën a wax ci moom man mi xam ne maay rakkam nekk ak moom kon li may wax ci moom lu am la te du dëgg la lu waxee nag Kaffrine nga ma nekk xam nañ ma bu baax te du waxee nag doomu Adama Ndiaye kon maa mën a seede li xam ne ma la jabaram moom sama yaay moo ko yoroon ba mu feebaree ñu xooma ma ne ana mari ñu ne mu nga fa ma ne ah Marie suñu yaay mooy suñu baay Marisa mooy suñu yaay mooy suñu baay gannaaw mu ngi fa aw ma jooy xaaxoo seetam bi tegu ci moom it door fa kàlla doom yu ma xam fii lañ yaroo doom yu ma xam su ma feralee indi naa sama yaay juural leen mu amee leen toppatoo da leen toppatoo boo heure bii dara mosuñ ko manqué la mosuñ ko jooy bu dee njabootam nii suma doom yi seen doomi nijaay bàjjan ja seen doomi nijaay jaa ngi nii ci kër gi ma indiwaale ku daqante ka ŋàq xàqataay mel ni ma xanaa yéen nit yow ci kër gi ndax jaamu jóori kon ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di leen sant muy Mari Sané muy Hawa Diallo muy njaboot gi wuli Kiné Ndoy Khady Diop
ah suñ kii nag moom suñ rakk suñ mag bu góor moo ko jur doomi baale ci kër gi waaye moom it yàlla dafa def ne moom xamul mu genn wàll nit la ndax déggul waaw bu ñu présenté bu la ñuy présenté kenn moom la ñu njëkk a présenté ndax fi ne moo ñu gën a képp ko xam ne yaa ngee dox di wax di xam sa gémmiñ moo ñu ko gënal moom ni yàlla teg nattu te nattu yàlla bi du jeex moom beesuwut kenn moom la ñuy gëkk a présenté di ko gërëm amee alaaji Manga ngi nii ñoom ñëpp a ngi nii toog ñëpp ñu ngi sant ñëpp kii yaayam suñ bàjjan la bàjjan la yaayam suñ doomi ni jaay la suñ bàjjan moo ko jur lenqe bàjjante wuñu ak moom ñoo ko suñ bàjjan a ko jur ngeen ànd ak moom kon ñu ko mel ni sotti ci la ak def ci kon ni ñu leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant wasalaam macha allah waaw kon mbokku Sénégal mbokku diaspora lii moo doon suñu chronique jusqu'au bout de mon engagement mooy spécial Katim Araba Touré dinañ ci ñëwaat xam naa ci yeneen i émission waaye dañuy lancer appel tey président Abdoulaye Wade xëy na mag la waaye président Abdoulaye Wade histoire la ci Sénégal te ñi mu njaboote woon ñoo ngi fi ba tey te ñoo ngi ànd ak seen sago ñoo ngi mën di doxal président Macky Sall mii ci njabootu président Abdoulaye Wade la bokk Katim Araba Touré fii mooy ëttam symbole la dama gëm ne bu fekkee ne ñun ñëpp dañuy fëgg suñu dënn naan Afrique war nañu dekkiwaat war nañu gëm suñu bopp war nañ taxawal der bu ñuul nañ tàmbalee fii ci ëtt Katim Araba bi parce que bu doon tubaab la wala mu dëkkoon Burkina Faso wala mu dëkkoon beneen dëkk bu dul Sénégal tey mun naa ne mën nañ ko sa jàngale ci école yi ndaxte exemple kese la début ba fin kon ñoo ngi ñaan waa kër Abdoulaye Wade waa kër président Macky Sall ñu gestu njabootu Katim Araba Touré loolu mooy message boo xam ne ñoo ngi koy lancé cadre PDS yi di ko lancé képp koo xam ne compagnon président Abdoulaye Wade la te yàlla mën loo na ko dara ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu dans 15 jours beneen chronique jusqu'au bout de mon engagement l'émotion est très grande asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf. kon jërë ngeen jëf on est presque au terme de l'émission jusqu'au bout de mon engagement di gërëm famille bi parce que mënoon nañu am beneen taxawaay te lii jubluwuñ ci lu dul defar parce que monument bu am nii suñu nijaay Katim Touré bu fi jógee mérito na sax lu ëpp lii waaye xëy na ñun lii la suñ doole toll pour ñu rendre ko hommage xam nañ ne jeunesse Sabax yëpp tey ñoo ñàkk waaye comme moo yooyu Cheikh Sadibou bu mujjee ba xolam tooy foofu la ñuy gën a teg suñu baaraam ku ñemewoon njaboot la fii doo xàmmee sët ak doom c'est une grande famille soxna bàyyi na fi ñaari soxna te Mohamed Ali mii di taawam moom la fi bàyyi aussi bàyyi leen njaboot bi kon sama mbokk PDS yi tey on vous lance un appel solennel koo xam ne defal na lu ne Abdoulaye Wade tey moo fi jógee te du ma wax ne defal na lu ne Abdoulaye Wade sax defal na lu ne le Sénégal lay wax kon ñun Sabax ñàkk neen waaye Sénégal ñàkk neen kon ñu bàyyi xel li nga xam ne moom la fi bàyyi ginnaaw xëy na yàlla rek leen fa yaakaar pour mu wutu ko waaye ñu ngi ñaan ñu bàyyi leen xel comme niñ ko mujj a lancé noonu aussi suñu autorités locales yi à commencer par le maire Ousmane Gueye aussi mu bàyyi xel lii xam ne kii kuñ war a mën a tuddee dara la sax ci gox bi pour que gën ko immortaliser à jamais kon vraiment ñu ngi gërëm di sant di wax ne fii tey xol yëpp a tooy dëgg-dëgg liñ fi fekk sax raw na suñu njort vraiment njaboot gu yaru lañ fi fekk gu dal bu xam àdduna goo xam ne da ngay xam ne kii ñii yar neen leen kon lii lu tumuranke moo dem tey yàlla nañu ko fi yàlla wutul yàlla teg loxo ci njaboot gi di leen gërëm ñi ñëpp di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullah